dama ko xam dañ ma ko wan billaahi wallaahi wa tallaahi Cheikh Saliou Mbacke mooy yàlla mi sàkk jàmm ñëpp. dama ni jërëjëf ci arab jërëjëf yàlla nga gudd fan. dama ni ci arab ñetti arab rek la ñuy wax muy baax wala taa tombe wala waaw ma ne nag man billaahi wallaahi wa tallaahi Cheikh Saliou mooy yàlla bi sàkk jàmm ñëpp moo moom adduna moo moom alaxira. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Daji Bidaa saxal sunna ñu ngi leen di nuyu islaam yi jaam yàlla nekk ci yéen ak yërmande ak barkeem. li vidéo bi ma teg sama loxo nii ñii li leen dal dafa seddul li tax li leen dal dafa seddul mooy chaque jour ci ay publicitaire lañ nekk publicité mooy di wane yoon wi ñu nekk ak di ko campagnal ci lañ nekk di ci politique parce que ci la ñuy dund mu nekk jikko ju ñaaw goo xamante ne amul fu muy yem ndax ci wax dëgg rek lañ ci wax lu dul dëgg rek la ñuy dund. kii nii su ma juumul Ablaye Diop Bichri la tudd Ablaye Diop Bichri ak Gana Misra ñooyam te bari nañ ci seen yoon wi di dunde nii dëkk di wax lu dul dëgg di kàcc waaye lii ak tooñ la ci bépp jullit parce que yàlla ñi nga xamante ni moom jaam ñi ki nga xamante ni mooy rabbil ibaad mooy rabbi samawati wal ard waaw mooy borom asamaan ak suuf cër yëpp nag ñu ngi koy foqati di ko jox seen sëriñ sii ak seen maam yeeg seen fii ñu féete te diine islam ji ñii nii duñ ci lenn yàlla waxul ci ñoom lenn yenn wax yi nag borom fitra buy dund mënu ko borom bi lim santaane mooy ñu jëmale suñu bopp ci diine ju set wicc alquran di wax ni fa aqim wajhaka liddiini xanifa daal ni fitrata allahi alladi fatara annaasi alayha la tabdila li xalqillah na nga jëmale sa bopp ci diine ju setug yàlla gi nga xamante ni moom la binde doomu aadama yi moom la sàkke doomu aadama yi ba koy judduwaalee ko borom bi ni la tabdila li xalqillah bind gi leen yàlla bindoon ci fitra ju set jooju rik waaye bu leen ko soppi subhanallah bu leen ko soppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fa kullu mawludun yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidaanihi aw yunasraanihi aw yumajjisaanihi képp kuy judd day judduwaale fitra muy set wi ci judduwaale ngëm ay baayam wala fameem bokk ñoo koy def yahud wala ñu def ko nasaraan wala ñu def ko majus kon kuy juddu loolu lay judduwaale set wi ci comme kaas verre bu am ndox set wi lépp lu dàq ci dundu doomu aadama bi rek moo ko ci def wala ay fameem kii ñu jël àdduna di ko moomale mujjutalug dundam xamul ci àdduna dara loolu ñi dund ci 1900 ya xam nañ ci dara ci 1900 ya ñun fàttaliku nañ parce que lii nag kii muy wax ni génn àddunaam yàggul 2007 la génn àdduna 2007 la génn àdduna ñun ñi nga xamante ni ñoo judd ay 1981 82 fàttaliku nañ biñ fiy dund puusuñu paasuñu xale yu ndaw yi génération yi di doog a ñëwaat nag di doog a kii ñoom la ñuy jël di diaboliser ñi nga xamante ni xale yu ndaw yi dañuy yaakaar ni ñii tojoon nañ fi mais pour muy leer laa la wax ñii fi nekk nii nekk ci xalif généraux yi nii niñ fi nekkoon noonu la fi ñii ñuy wax nii di leen favoriser nekkoon da dina ku fi jóge rek ñu jël ñu pour màggal seen yoon wi il faut ñu jéem koo diaboliser ak façon yu mel noonu jéem koo diaboliser ak a yëkkati
mais ñun dañ ni lépp fi lañu fekk puusuñu fi paasuñu fi su fekkante ne woon lii ñuy wax ci ñoom xaw nañ koo jege kon Sénégal dépassé na fii waaye Sénégal demul fenn ndax ay fen Sénégal demul fenn ndax ay bokkaale Sénégal demul fenn ndax ay wor wax lu dul dëgg toog muy dox waaw tuddee sa bopp doomu soxna mel ni ñi ci des ay machine leen jur wala ay tabax dafa am yoo xamante ni yabaate la yabaate weesu ko toog di léeb rek di kàcc rek di wax lu dul dëgg naan yàlla daa jël nguuram gi xaaj ko ci digg bi ni sëñ diw jëlal lii ma jël lii lu ma ciy tàggu lu may laal ci sa nguur dama lay tàggu te ñooñu dee nañ bu yàgg yàlla waxul ci ñoom dara kenn xamul ci liñ ne waaw la ñu jëfoon ñoom la concerné kon yooyu il faut nit ñi yeewu ci bàyyi xel xam ni yii ñuy wax nii demul fenn waaw inna alladina tad'una min dunillahi ca jeexitalu aaraaf ca côté jeexitalu aaraaf borom bi li mu wax mooy ibadun amsalukum ay jaam lañ comme yéen fad'uhum falyastajibu lahum woo leen ba xam dinañ leen wuyu duñ leen wuyu même buñ doon dund in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lahum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabir bis penc la fay xew borom bi rek ko xam waaw moom kese képp dong rek mooy ki ko xam jalla wa ala ñii nag nañ toog fii féetewoo fen yi rek parce que dañoo xam ne seen kaaf yi tijjiku na picc yi ci nekkoon mi ngi rëcc seen gétt gi ci boppam moo commencé tas moo tax ñuy jàppandu nii di fene nu ne waaye yii bàyyiwu fi kenn ku am xel di nga bàyyi xel sa borom xam ni mooy aji bind ji waaw moom jaam ñi mooy wërsëgalaate ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum ma'isatahum fi hayati dunya ndax ñooy séddale xéewali borom bi xéewali sax yàllaa ko yor yàlla ni summa la tusaluna yawma idin anin naim bu ëllëgee ma laaj kan moom xéewali dama koy laaj kan moo ko moom góoxum ndox ku ko mas a jàllale da sant woo ko borom bi yàlla dina la ko laaj parce que bokkaalekat yi ñii nii dañoo iñaan ci borom bi dañoo soxor dañoo iñaan weesuwul xam li la yàlla defal lépp li borom bi naan yaarifuuna ni'matallahi summa yunkiruuna xam nañ xéewal yi xam nañ ne xéewal yëpp yàllaa ko yor mais dañ ko iñaane dañoo soxor dañoo bañ dañoo soxor feebar boobu moo nekk ci ñoom yàlla nañ ci yàlla musal ci iñaan ak soxore bay soxore borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo bind ñëpp moom ñëpp di wërsëgal ñëpp di dundal ñëpp nga xamante ni facture noy bu ko laajoon tey kenn du ko fay waaw lu mu laaj ci li nga xamante ni moom la ñuy xéewalal kenn mënu koo fay ak nu mu mën a demee facture dox facture xool facture dégg subhanallah taala allah amma yusrikun borom bi ku koy bokkaal rek baaxoo waaw foofu la gore di yem ñi dañoo iñaan salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu parce que yoonu tasawuf fii bu yóbbu nit ñi noppalu ci fii nii seetaan nañ fi vidéo boo xamante ni moom mii daf doon wax naan yawmal qiyaam foofu lay amee ci kër sëriñam googu subhanallah ñu wane waat moom Ablaye Diop Bichri mii ni ci kër Sëñ Tuubaa ga lay am Maodo ni Tiwaawan lay am wax ji nay leer ni Tiwaawan lay am bis penc àgg ci banaan bàmmeel yi sax laajatuñu ay man rabbuka ak yooyu yëpp laajatuñu dañ naan la ndax xam nga Ahmadu rek tappale yi ba kañ Maodo tamit toog nit ni ko dégg naa ba góor gi gaañoog léegi muy papaam laajatuñ kenn man rabbuka ak yu mel noonu dañ lay laaj rek noo defoon ak góor gi ñoom ñëpp ay kazaab lañ ay fenkat lañ ñii ñoo tardel Sénégal te dañ leen di jébaane ne dañuy wax li fi ne amuñu problème mu leeral ko incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa tasawuf ñii ku leen moytuwul di nga dugg ci ruq boo xamante ni doo xam fu buntu ba féete réer mër ngay def yàlla nañ ci yàlla musal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.